Ahmed Ndiaye ngir ngeen jeuf fokku ñu gëjë gis lañu xey gis ci l'observateur maître Robert Bourgier journaliste l'observateur yi fexé nañu ba xey lu xarti ko wax loko lu bari ci réew mi page 4 ba 5 yépp Robert Bourgier moko xey ngar dajjo néna yaakar na ni Kidi Abdoulaye Wade ak Macky Sall gisé nañu bu yagul bu ñu gisé wulité déggënté nañu audience bi amon ci digënté mom Robert Bourgier Karim Wade ak Nicolas Sarkozy le tuké ci audience ba nitili nako ci yéne kay bi Kidi Idrissa Seck Robert Bourgier japp na ci njumté gu réew la nek dafa waro nupplu té xamné walam réna japp na né té Kidi Macky Sall adversaire bi ko nara gëna sonal modi Khalifa Sall la ragal Robert Bourgier né ak lu mënd di xew mom gisul né Macky Sall dina daanu 2019 Aliou Sall mi Magi Macky Sall jox ay ciir yu bari té réew ci réew mi maître Bourgier né lolé du lu gën la séné kay nañu mom président Macky Sall ma nga doon lijeenti ay mboti biram né kérak bañu ko doon jëbël ci abi arène nationale ba ci Pikine mobilisation bu touti ba fa amone moko miti ba légui mom Macky Sall ba tax mu wol won responsable APR ya nek ci diwanu Pikine wax len ay deugam ci ñam wolu won las nañu Abdoulaye Timbo la maire bu Pikine Pape Gorgui Ndong ministre de la jeunesse ak Abdou Karim Sall jital ARTP journal bi dañu Macky Sall bayilu len dara yak na len belengan ci ndajama amna sax ñu dem ba xamal journaliste la ci ne Kidi Abdoulaye Timbo bu mu genn ci ndajama dafa bind aw keuyit ne démissionné na ci poste coordonnateur départemental bu APR président Macky Sall mo xuti démission ba ki démissionné won ci Parti démocratique Sénégal ngir dem jappalé ci Macky Sall di Fatou Thiam les éco xeyna ko dalal néna bi mu juggé PDS dem ci Macky Sall amul lu mu déggul xass nañu ko xaar nañu ko saga nañu ko njaay cieké nañu ko waye mom lolé yëngal ko né Macky Sall wék na ko té jox na ko ciir ñi nekk ci gouvernement bi kay la am ño xamné bëggu ñu ab andam ak Macky Sall wé fu mu juggé mom Fatou Thiam di ci Parti démocratique Sénégal mu nañu fa nekk dañuy tay tay lu rek waye xam nañu né Karim Wade mu ta doon candidat kan ci candidat yu présidentiel 2019 yi mi ngi ci wol fajiri mudi Abdoul Mbaye neexi tubab wol fu nañu joxé na xalaata mom Abdoul Mbaye ci ñakum ndox mu tar mi wa rips modi premier ministre Mohamed Boun Abdallah Diagne mo wara démissionné tekki ndombal tankam ci gouvernement bi ndax kilifa bu tolné mom munu ta taxaw becc gu ndara kam ñepp diko dégg muna ñaar fukki fan ci yoru sulet ci la ndox mi di delu ci wat dat ba wessu na té tay la ndox mi gëna ñak ci réew mi Abdoul Mbaye buñu nekkon ci réew mu sérié lu mu néw néw premier ministre ba du xaar ku ko na démal moy démal bopam le quotidien nañu mom premier ministre Mohamed Boun Abdallah Diagne dafa melni kussal mu jëmele kaw teen tek ci ndax bi fi le quotidien bindé mbirum insécurité alimentaire bi ci ëlëk sa mu indi ay tontaki leral mom buñ jonne waxna bu nuppi waye danaka waxu fi dara ndax lim wax yep waxes nako bu nuppi waxna ju wessu ay données yu passé la ci joxe yene kay bi di le quotidien tek ci andil ñu procès verbal biñu def jëme ko ci ndaje mi mu wote won mom Mohamed Boun Abdallah Diagne aljuma ñaar fukki fan ci yoru sulet procès verbal ba dafa wé di premier ministre ba mu set procès verbal benen buñu xey di jaba jongé ci journal yi moy procès verbal bi tuké ci enquête biñu don def ci ciowal caisse d'avance bu maire bu Dakar l'observateur procureur général di lance na jabe yene kay bi nenañu sakku nañu annuler procès verbal bu enquête préliminaire bi ba mu dess bu Khalifa Sall lise ko nañu procureur général bi kay di lance na jabe dembu yeungal na tribunalum Dakar ne foko ken foge wul fo le fo le soleil national xamal ñu ne li avocat Khalifa Sall li doon wut su mudi ñu annuler li ñi topé sinu client di Khalifa Ababakar Sall lolé parquet bi bañ nako rémi quotidien ko du lepp la bañ ne amna ci sleuf lu mu annuler enquête ne kay di lacc ki di procureur général lance na jabe li mu nekké moy lan fama jëm modi ci lambu ci ak journal enquête mi ñu xamalé ki di Amasan open press ba mu doon def dembu mu jutté yegg ndax yi fi dafa démon ba jaxaso rajax rajax ji melni tullé ak malé Amasan mu ju gedd dem ñibé journal source wax né ñu aw ñoñam mom Amasan di wa Pikine ñoko yakal aw xewam record yene kay nañu mom borom tay ci nga Amasan bu mu ñëwé xamul lu ko mbiri di ni rol ndax jaxaso gu mu jaxaso désordre total ci la gedd dem yonam la tribune ñu Amasan dafa gedd aw ñoñam sunu lampu nañu open press ba dembu la won ci Istat Alassane Djigo waye dafa muju laj.